beta épisode 33 asalaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci chaîne bi 3S TV maa ngi lay demande nga abonné bu nekk abonné ko bës cloche notification bi aimé vidéo bi ba pare may ñu ay kër ci commentaire yi let's go. dañu koy dooree ak mbirum Mame Dior mi gannaaw bi nga xamee ne jël na Badara ba feeñ ba lu ci aju yëpp aju ci ba Amadou Sow wëlbatiku ne da koy porter plainte tëj ko ci prison bi ndax mu wax ko li nga xam ne moom la def nii lan la si jublu woon ba ki nga xam ne moom moo nekk Aminata sax moom appuyé woon na Amadou pour mu gaaw ci affaire bi mais ñi gis benn changement ci xarxanamu Aminata changement boobu nag du kenn ku ko waral kurut ki Maxumu Ndaw mi ndax Maxumu Ndaw mi tey moom moo taxaw bëgg a solo robe avocat ki nga xam ne moom moo nekk Mame Dior en tout cas daal dina waxtaan ak Amina xamal ko ne ko carrément lii moom war nga ci seet ki nga xam ne moom moo nekk Umu Xayri mais Maxumu Ndaw bul fàtte que ni Mame Dior dafa kidnappé woon ki nga xam ne moom moo nekk Badara te li taxoon mu yóbbu ko ba léegi leeragut ci bopp gaay yi ndax moom daal lu leen rek la leen wax mooy Ali Mamadou laa ko yéetoon waaye Ali Mamadou lan la doon doyee Badara ba léegi loolu leeragul te loolu dafa war a leer seen bopp dafa war a leer ci bopp ñëpp ñu xam ne carrément Ali Mamadou bi mu jëlee Badara lii la ci doon def lii la ci jublu woon xam naa ne bu doon man daal duwut sax Mame Dior dañ koy tëj mais dañ koy yóbbu bu ko yóbbee gaay yi enquête ko bu ko defee moom mu wax dëgg bi bu ko defee daal di téye Ali Mamadou bu ñëwee moom daal di wax carrément que ni lii moo taxoon moom mu jëloon ki nga xam ne moom moo nekk Badara daf te lim ciy def ba mu ci pare delloo ko lii daal lu war a leer la ci bopp nit ñi daal en tout cas mbir mi man mi mooy bëgg a soof sax de wax naa dëgg di yow kaa boo xam ne yow mbir moo xam ne chaque 2 épisodes rek dañ ko tudd dañ ko sulli mbir moo xam ne chaque 2 épisodes dañ ko sulli te ba léegi mënuñ ci am firnde gu leer mënuñ ci am ba léegi résultats yi nga xam ne moom lañ ci war a am yëpp man daal luy problème bi man jaaxal na ma mais Mame Codou mi est-ce que tamit jotuñu ndëppal ko benn yoon Mame Codou mi ay mbiram mu ngi takk suuf rek gannaaw bi nga xamee ni takk nañ ki nga xam ne moom moo nekk xarit bii di Abi kenn takkal ko nag kurut baayam Abi Gueye daal bàyyi Mame Codou ci boppam moom moo ko takk Père Ndiaga nag gannaaw bi ñëwee akkisee ko xamal ko ne ko si jàkk ji laa jógee sa papa moom lañ doon takkal jabar moom mii di Mame Codou nag papa ji waxu ko dara ba pare xarit bi tamit da ko waxul dara nëbbu ko mbir mi mais xarit bi est-ce que lii tamit nit mën na ko wax ngay génn ak yow sax sa meilleur ami ngay nga nekk ak baayam ba pare kooku nag ngay taxawee nga wax ko alors que moom moo ko doon poussé Abi Gueye pour mu jël ci paay ndax nee na paay yi ñoom ñoo yor affaire bi ba looloo tax bi mu yëgee mbir mi ci tàng bi la dem ak ki nga xam ne moom moo nekk Abi Gueye daal di ko xamal ko ne ko traiteur la jaam la moom daal du àndandoor du xarit ndax Mame Codou mi nee na moom vie privée am lépp loo xam ne mu ngi koy dund mu ngi ciy dugg ak duggagut ci ak mu ngi ci waaj a dugg na ci ba sës ak ba jeex ak lépp da koy daal di nettali ki nga xam ne moom moo nekk Abi mi mu mel ni bras droit am daal moom moo nekkoon Abi mi Abi moom moo yor boolem secret boo xam ne Mame Codou mi am na ko Abi daal moo nekkoon wëlisam boo xam ne moom foo daan dépôt waaw lépp loo xam ne yor na ko ci secret rek moom bu ñëwee ci Abi la koy def dépôt Abi moom nag daal di wëlbatiku marié ak ki nga xam ne moom moo nekk papaam mu nekk choc boo xam ne rëy na ci moom lool ba tax mu attaqué Abi daal di ko xamal ko ne ko carrément sama diggante ak yow jeex na tak Mame Codou bay wees na mbuus de comme imaam yi takk nañ ko ba pare moom mu toll nii lii des rek moom mooy nga muñ waaw parce que lii yëpp bokk nga ci li ko waral ndax yow yaa doon conseil Abi mii naan ko jëlal ci paay Abi nag jël na ci paay mooy le problème dina dem pour waxtaan ak papa ji mais nag bu demee foofu tamit lan la fay jëlee lu ma leer ba leer daal mooy Mame Codou mi li mu war a xam te xamagu ko dafa bëri ba ëpp waaw moom Mame Codou nag jigéen la boo xam ne nii maanaam moom mu ngi dund rek jël viam di ko wax nit ñi te moom li ko nit ñi xamal moom xamu ci dara lépp maanaam li nga xam ne information yi nga xam ne moom war na ci jot moom jotu ci benn yoon ndax juddoom gi nga xam ne noonu la juddoo ba léegi moom leeru ci boppam ba pare papaam ak xaritam bii di Abi ngoro nañ fi ba takkante te yëgut ci dara ba nga xam ne moom nit a ñëw wax ko kon moom Mame Codou mi dafa mel ni moom ab viam daal dara la ci comprendre li ma comprendre daal moom mooy sësa mi moom ba léegi fi mu téye daal moom daf ne day téye daal ba mu dëgër moom daal Papa Seck daal na tànn moom wala mu tànn ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye sësa nag aussi nga de dam bay wooyee sa yaay xool nga naan ko tey mère Daaro waaw sësa nag sës na nag mais sësa moom décision bi mu bëgg a jël nii tas sëy bi daal moom carrément la bàyyi xel def ak Papa Seck fi mu toll nii gis moom mu delloo avance benn yoon ndax Papa Seck fi mu toll nii moom décision bi mu jël moom da koy jël à ferme waaw ñoom ñaar ñëppay toog sëy amul ki ñuy fase amul kii la ñuy fase Papa Seck daal moom nee na du maye dara waaw baat du maye ndigg moom daal dara du ko maye waaw góore waay góor de fulla nii laa bëgg ci góor waaw góor daal boo jàppee fa ngay jàpp mu dëgër Papa Seck mii nag jàpp na mu dëgër jëli nag ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye daal di ko indi ci kër gi mu daal di fanaan bu ñu xëyee ki nga xam ne moom moo nekk sasa daal di ci yem xataraayu booy bëgg a dee nag nee na moom du toog ci kër gi moom daal mëntu bokk ak ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye sasa te ñu koy toog waxtaane ko yow boo demee tamit tasa sëy bi ngir lan ngir sa jëkkër dalaa takkal wujji loolu gàcce lay doon ci yow de
toogal nga sëy loolu laa lay conseillé ba pare sa kër papa sax amoo fa place léegi ndax boo fa demee di nga fa fekk lu gën a pire lu gën a doy waar te yaa ngi fa de wujjee gu métti kon te ngaa toog ci sa sëy bi rek nga seere ko sa saa mii nag ay ñàngal kese ci la ne fenn la damu même bu demee tamit yàgg-yàgg dina ñëwaat parce que jëkkër ji bàyyut xel fase ko benn yoon kon daal li mbir moom mooy sa saa nga daal di toogaat si nga xam ne moom moo nekk sa néegu sëy nga daal di seere Oumy Mbaye man ngeen di waxtaan ngeen juboo ak lépp loo xam ne defoon ngeen ko mais xeex day jeex xuloo day jeex toog leen ngeen waxtaan ngeen juboo parce que da ngeen bokk loo xam ne moom leen ko sédd sama benn xarit daan wax ne benn nen buñ ko séddalee mbooloo nen boobu noonu duñ ko omelette duñ ko baxal dañ koy mayonnaise ku am sa mburu ñëw capp te ngeen a toog ngeen mayonnaise seen jëkkër ji ku aaye ñëw capp man de loolu daal gën a gisee de baax na Oumou Khayri mii moom it kafut benn yoon que ni moom mi doomam ji du ko wooyee Amy Mbaye te du def ci kayiti Amy Mbaye gannaaw bi mu waxee loolu ma xujataal xamal ko ne ko béy wees na mbuus fi mu toll nii daal moom muñ rek moo fi sës en tout cas kàddu yi nga xam ne ma xujataal wax na ko moom mii di Oumou Khayri ragal naa mu delloosi ko ndax Oumou Khayri moom ku ne xam na ne ku dal la waxoon naa ko ci analyse passe ne Oumou Khayri ku dal la moom yor jukko bi nga xam ne moom lay wax ni ak lu mën a xew moom na yërëm Amy Mbaye ci li nga xam ne moom moo nekk ñàkk jur doom gi nga xam ne ñàkk na ko jur doom ci jëkkëram ji di Makhoudia Tall ba looloo tax gannaaw bi nga xam ne Makhoudia Tall wax na wax man li may wax toujours rek mooy Oumou Khayri mi dina toog mu réfléchir bu baax a baax kàddu yi nga xam ne Makhoudia Tall wax na ko dina ci bàyyi xel ba nga xam ne moom dina accepté doom ji tudd gi nga xam ne tuddee nañ ko ki nga xam ne moom moo nekk Amy Mbaye taw boobaa dina ànd ci turu ndoor boobu noonu taw boobaa dina tax digganteem ak Amy Mbaye gën a ratax gën a doon benn c'est normal nag Makhoudia Tall toujours yow yaa nekk ci raison parce que sa doom daal tur moom yow yaa ko moom ku la neex nga tuddee ko te tur bi nga ko tuddee dina al tur bu baax la te Amy Mbaye mérité na lool parce que xaar na ko fi nag yàgg naa ko waxaat naa ko tey coow lay bëri rek mais Oumou Khayri moom amul problème bi nii moom amul xanaa kay nouvelle bi nu mu ñëwee ci moom bett na ko trop métti na ko trop bett na ko waaye nag bu demee ba giif dina xam carrément que raison yi tax Makhoudia Tall daal di tuddee ki nga xam ne moom moo nekk Amy Mbaye doom ji te boobaa loolu moom dina ko accepté lii moom maa leen ko wax Bigué nag moom Bigué am nga problème nag am nga sérieux problème ndax Issa Ndiaye mii nga nar a jàkkaarloo yow nar a affronté ak yow nar a defante ak yow mais Bigué sax moom dara da koo safut Bigué moom daraa ko safut moom mère Issa Ndiaye moom xam na kan mooy Bigué ba tax na Ramata mi gannaaw bi nga xam ne ñëw na ci kër gi booy waaji ñibbi dajee ki nga xam ne moom moo nekk mère Issa daal di ko présenté mère Issa xaami woo ma man la Ramata moom mi di mère Issa nag gis nga xam ne gis na ko Ramata ni kontaan ji ba bëgg a dee mais nag génnee ay bal gaaruwaale ki nga xam ne moom moo nekk Bigué moom daal moom dafa bàyyi xel xeexat képp koo xam ne moom àndu ci li muy def donte la moom li muy def nekku ci dëgg ba pare yow bëggul kenn ku taxaw ne ko nekkoo ci dëgg man de lii ba sa nit bi daa mosuma ko gis nit boo xam ne yow même boo nekku ci dëgg yow nit ñi dañ la war a wax ne ci dëgg nga nekk mais Issa Ndiaye mi nekku ci dëgg te Bigué moom du ko wax nekkoo ci dëgg nga nekk nekkoo ci dëgg la koy wax ba looloo tax moom loolu moo ko métti moom mu bàyyi xel xeex ak nga xam ne moom moo nekk Bigué mais Bigué ak Idi mi dafa mel ni seen projet mariage mu ngi sëri de mère Issa te nga cee dal Issa mu ndaw mi nee naa leen Dieynaba Tall moom bu amul sens sëyam bi dina ko ñàkk ndax Issa mu ndaw mi gannaaw bi nga xam ne waxtaan na ak mère Issa Ndiaye mu mag moom nag ba pare doom la ci kër ba pare nekk tomaam te moom jigéen la gis ngeen ko mat na lii mat na laa te moom approche na Ibrahima en tout cas moom mbir mi ci Ibrahima lay desee ndax Ibrahima dina ko bëgg wala du ko bëgg nag mbëggeel moom toujours moom mooy am raison bu nekkee nag da nga ko bëgg bu wax ci kii te Ibrahima bëggul ko bu boobaa tamit du sot Ibrahima moom lu mën a xew yaakaar naa ne du sëy ak nga xam ne bëggul ko nag maa ngi leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen koy ànd 3STV maa ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné go aimé vidéo bi maa ngi ay kër ci commentaire yi wax leen ma seen avis ci commentaire yi jërë ngeen jëf